sa borom kër Waly Fall ancien maire la dekkale mom Macky Sall la faral loolu ngeen koy gérer kër ga Babacar bayil yoy jam ak salam lañ koy gérer kër ga parce que démocratie la xam nga ku nekk am nga droit far non yalla téré mom gor bu bax la vraiment ma di profito ci question bi ma laaj diko sargal parce que buma téré won sax ma bayyi nak wax deug yalla mais daf mané yow femme de conviction nga vivre ses convictions man tam ma vivre sa mes convictions et c'est le Sénégal qui gagne djel djef Fatoumata Gassama Fall bu